asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu tedd boobu di leen dalal itam jàmm di leen sant bu baax di leen gërëm ci woote bi nu woote ak wuysi bi ngeen wuysi te xam ne jamono ni ma xate surtout yii nu toll moo ci man ku woote bis bu toll nii say mbokk yépp wuy si say kilifa yépp wuy si war nga leen a sant war nga leen a gërëm kon cant gi de ñu ngi koy tàmbalee ci sëñ Siidi mi fii Sëriñ Tuubaa ak sëñ Amdi Fall ak rakkam yi mu àndat yépp mi fii Cheikh Ibrahima Fall kon ñépp dugg na ci seex yépp dugg na ci waa kër Sëñ Mut Dem sant nañ leen gërëm nañ leen nga xam ne ñennat ci ñoom waa dëkk bi leen ndax yàgg gu fi Sëñ Mut Dem yàgg Sëñ Abdou Dieng mi nga xam ne passeefam ak bëggam dëkk bi dafa taxa daanaka amoon nay jamono daawuñu woon def nii ñuy def ci ñaari at yi waaye terewut fu mu ko dégg ak nu mu ko déggee rek dina ñëw ci suñ biir kon sant nañ ko bu baax gërëm ko bu baax man nag xanaa li ñuy wax Sëñ Muudu Ba jaar ci léegi xanaa loolu man maa leen ko ameel man maa leen ameel cant goo xam ne nii mënuma cee wax lu doy ndax danoo ñëw bokk ak yéen bëgg-bëgg bokk ak yéen pas-pas am yéene yëngu ci tàggu la ko nga ne soo ko defee dina baax jox ñu ci ndigal ànd ceeg ñun itam bu rafet ñu ànd di liggéey ba nga xool nu ñu doy la nga sant nu liggéey bi féetalu nu ci te fakkataloo nu ci dara laajoo dara jàppale nu ci itam jàppale goo xam ne nii ñun yéem nañu kon Sëñ Moodu Ba ak magi daayira bi yaa caama yéen amal na leen njukkal joo xam ne nii ñun mënuñu koo tudd ci sunu làmmiñ xanaa li ñuy man mooy ñaanal leen yàlla rek yàlla wéral seeni cër te guddal seeni fan yàggal leen fi lool yàggal leen fi seen kanam njaboot ba li nu bébét lépp li ñuy yaakaar lépp yéen ngeen fekk ko kon yaa caama ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm kon dellu di sant itam mbokki dëkkandoo yi nga xam ne nii ñoo ngi ñoo ma bokk lépp te man de damay wax ne man de nin ma def ñoom waa dëkk bi nin ma jàpp nga xam ne awma ci lu may wax kenn koo xam ne nii am naa yaakaar ne awma ci yow aw xur lépp ak joor la goo xam ne nii fu ma neex jaar ci yéen kon loolu lu rëy la ci man loo xam ne nii di leen ko sante bu baax bu wér a wér a wér di leen ko gërëme bu baax di sant imaam Maam Mor liggéey bii ñoo ko tàmbali woon xëy na booba nekkagut imaam mu sawar ci lool bég ci lool jàpp ko ak fukki loxoom ba nim nekk imaam waaye tey la ko gën a jàpp tey itam la gën a joxe boppam ci taalibe gi joxe goo xam ne nii ñun mënuñu koo ñàkk a seere ndaxte lii di cant gi saa yu ñëwee daanaka lépp lu mu am da koy joxe danaan fu ngeen bëggee rek acca ba ci warwaay wii nga xam ne nii yàlla war a sëggaleen na ko luñ ci bëgg rek danaan acca ñu dem moo xam jekk na moo xam jekkul moo xam wér na moo xam wéradi na waaye luñ ci bëgg rek danaan acca ñu dem kon kooku mënuñu koo ñàkk a sant te kilifa la goo xam ne nii xam nañ fi mu toll ci kilifteefam ak itam ab liggéeyam fi mu toll di sant baay daam mi nga xam ne nii itam sunu baay bopp la boo xam ne nii
wax dëgg kas yàlla lépp lu dox ci liggéey bi moo ko def te waxut feeñut te moom itam ni Maam Mor moom joxe boppam moom nu ko raw sax la def ndaxte am na ñaari at ci ginnaaw daayira bi mën na maa seere danoo dem di soññe ba dugg këram mu ne sama ñaari soxnaa ngi de fu ngeen leen soxlaa soññ leen ñu topp seen kaw loolee ba mu ko waxee ba tey ñoom itam wàccu ñu yoon woowe kon ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant waa daayira Masaalikul Jinaan ñi nga xam ne nii ñoo bokk tund wi te ñu jàpp goo xam ne nii fonk goo xam ne nii Sëriñ Tuubaa kese tax kon ñoo ngi leen di sant bu wér di leen gërëm cant googee nag xam naa sëñ Modou Ba ko jiite waaye dina ma jéggal rek ma tudd ñoo xam ne nii dina ko neex muy sëñ Moustapha Fall mii nga xam ne baayam mooy Baye Cheikh Fall mi ànd nag sëñ Modou Moustapha ba dëkk foofu ci tool boobu ci Kër Madar nga xam ne tool ba waa këram a ko moom ñoo ko yere tool ba nga xam ne ku fa romb rek doy na taarub Kër Madar sëkk mu cee liggéey bu rafet Baye Cheikh itam di kenn ci waa kër Cheikh Ibra sëñ Modou Moustapha nekk koo xam ne nii ak mbaaxam ak taalibeem moom defe naa tout tànk yi ma koy booleet sax nattambaleew ñu ko sëñ Abdoulahat Lo mu kër Matar fi lay yendu mi ngi fi ba tey moo ak sëñ Saliou Diouf ak Baye Ma Gueye Ndaw wax dëgg yàlla ñoo ngi leen di sant bu wér di leen gërëm sëñ Abdoulahat mooy imaamu raati bu jumaay Kër Matar nekk yar fa daara di jiite bokk ci looyee ni ngaabu yi di kilifa gu rëy waaye fonk gu mu nu fonk ak jàpp gu mu nu jàpp moo tax fi lay yendu ba jamono ji mi ngi fi te kilifa gu toll noonu kat su la joxee lool ci boppam xam nga ne rëy na di sant itam Baye Bekaayam Kër Saara ak mbooleem waa daayira bi nga xam ne nii ñoo jokk ci waa Masalik sëñ Modou Mbaye barki démb la ma woo rek xam ci li ci waajtaay mu naan ma fu ngeen toll kon loolu yëg gu rëy la lu am solo la ngir bokk pas-pas rek kon ñoo ngi sant waa daayira Masalik yépp góor ak jigéen mag ak ndaw sëñ Mandiaye sëñ jàpp jaar na ci bëccëg ne kër ga de xam naa danoo génn waaye lu mu guddi dinaa dellusiwaat sëñ Mandiaye ngi nii toog sëñ Mandiaye Bey nga xam ne mooy trésorier daayira Masaalikul Jinaan te yàqu ci dara woyof lool joxe boppam moom itam jàpp koo xam ne nii Sëriñ Tuubaa rek a tax loolu yépp nag suñ koy seereel jullit yi ngir xam ne sunu ànd du ñaar benn la bokk bëgg-bëgg rek ak itam la sëñ ba waxoon te sëñ Saaliw diggalan ko murit yi génne bayit wa ne maa ngi wax ne murit yi kat fu nu mën a ne nanu jàpp ci génn buum te àndandoo te góorgóorlu booloo loolee sëñ Saaliw Ture soññuñu ci ay yoon yàlla dogal ñu dox ko ba mu taxaw bi mu taxawee léegi itam lun daan jëriñoo ñun dëkk yooyu donte la ñoo làng su dee benn dem na ci fukk wala ñaar fukk njëriñ la yokku na bu baax njëriñ la yokku na ci saayir yokku na ci baatin kon ñoo ngi leen di sant waa daayira Masalik di leen gërëm di sant itam nag soxna yi yaa faatuka ak mboolem waa dëkk bi góor ak jigéen mag ak ndaw setteewu ñu kenn itam nag ñépp lan sant ndaxte lii ñu def nii du lu ndaw te am naa yaakaar ne ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci bureau bi doon ko dox ko wax xam nañ ne du lu ndaw te buñ ko mënee kat soxna yi ñoo ñu ci njëkk a jàppale ndaxte day seere leen ne su dee téeméeri junni soxna yi ñoo dugal juróom-ñett fukk yi kon day jàmbaar lañ yoo xam ne nii wax dëgg kës yàlla sant nañ leen gërëm nañ leen lii su taxawee yéen la ba pare bi ngeen defee lool ba pare luy taarub tànt bi itam yéen a ko wanewaat kon ndaxte taarub tànt bi la ca njëkk
mooy defar xéewal yu mucc ayib ba ñëpp xéewlu ci ba mën a toog ci tànt bi di xoolante kon taaru tànt bi looloo ci njëkk te loolee coono ba ngeen si sonn ci bëccëg ñun ñëpp yëg nañu kon sant nañ leen ci bu baax di leen gërëm nga xam ne góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp a joxe seenaw sas képp ku dëkk ci dëkk bi rek joxe nga ci cant gi ba pare nag ñu nattaat yeneen natt dugalaat ko ci cant gi nga xam ne loolee rek jur na xaalis bu rëy kon jigéen ñi lépp lu fi taxaw yéen la ba pare nag kenn ci yéen waxut ngeen ne rek jiitu leen di wax ak a dox kon ñoo ngi leen di sant ci jébbulu googu ngeen jébbul joxe googu ngeen joxe seen bopp ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di seereel seen jëf nag ci kanam kilifa yii nu am ñu teew Sëñ Sidi mii kilifa ak jotaay bi ñoo ngi ko koy seereel bu baax di wax mu ñaanal leen lépp lu ngeen yëngatu mu barkeel lépp lu ngeen mébét yàlla defal leen ca lu kawe seen jot Sëñ Sidi na nga leen ñaanal ñu jigéen ñi itam toll nañ ci jamono joo xam ne nii gis nañ ci ñoom lenn mooy di ni ñu bëgg diine lan ñu bëgg xam-xam lan ndaxte gis nañ ne jàkka yi fi nekk yépp ñu ngi cay góorgóorlu lan man ñoo koy setal bis bu ne wala ajjuma ju ne ñoo koy toppatoo te ña ngi cay dem di joxe seeni waxtu yu juróom kon ñu bëgg diine jii nu nekk la kon Sëñ Sidi gën leen a dolli ñu gën koo xam te gën koo bëgg kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaw soxna Adama Fall nga xam ne fu nu nekk ma nga fa ba ba ñuy dem Mbaling moo ànd ak ñun ren jiite jotaay ba di suñu kilifa ba ci jotaay bii mi ngi fi kon moom itam amuñu payam moom Sëñ Modou Aminta Fall moom danoo jàppal boppam rek te yàlla tax danoo jàppal boppam rek te Cheikh Ibrahima mi nga xam ne nii mooy borom dëkk bi tax kon soxna Adama ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal nga gudd fan te wér di sant nag ñi nga xam ne nii ba dara du dara ñooy dara muy waa Nooru Daara yi ni tout tànk yi ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm xam naa diwaan bi comme sant nañ ñëpp kon war nañ koo sañ ndaxte foofu la mbir ma njëkke woon jiite Nooru Daara yi ni di ànd ak ñoom di jóg ko daanu ba tey ñu dénkunu diwaanul Anwaar te boobaak léegi itam dara yàqu dafay mel ni buñ ko sañanoon wax ni ngeen joxe seen bopp ak ni ngeen nu jàppe gis nañ ko yëg nañ ko ni ngeen di góorgóorloo itam ci xasida yi teg ak fonk mag gis nañ ko yëg nañ ko ni ngeen di góorgóorloo itam ci nangoo joxe ak joxe àddiya yéen tout tànk yi gis nañ ko yëg nañ ko loolee nag soo gisee ñu koy wax tey bëgg Sëñ Sidi seede ko te ñaanal leen ngeen gudd fan te yokk ñaanal leen lépp lu ngeen di mébét yàlla defal leen ko Sëñ Sidi xam naa dinañ delluwaat rek di lim daayira yi nga xam ne nii ñoo nekk ci dëkk bi da nga xam ne suñu nee diwaanul Anwaar liggéey ba nekk ne diw nga xam ne ku nekk ci tànt bi gis nga rideau bee nga xam ne moom lañ ko bind nga xam ne Sëñ Saliou Touré mi nga xam ne nii moom la fi Sëñ Abdoulaye teg muy liggéeyal Serigne Touba moo nu ko tuddee woon ndaxte bi mu fi ñëwee fekk ñu siyaare ji woon ko mu diggal nu ngan ne dinaa leen gane si ñu waajal ko mu di ak tàkkusaan nii bi mu ñëwee Sëñ Modou Ba mu baax mi jël micro bi jël ne ko fii de diwaanul maanaam daayira Maam Jaara bu ndaw a ngi fi bu mag a ngi fi Sikurulaay a ngi fi ak yeneen daayira yu bari wax ko yépp mu ne kon tudde naa lépp diwaanul Anwaar Sëñ Sidi seereel ne boobu ba léegi de noonu Nooru Daara ni mel ni la Anwaar mel ñoo ngi koy seere ñoo ngi koy yëg maanaam ni Nooru Daara ni mel nga xam ne ñi ngi gis leer gu nuy doxe sunu taalibe
leer gu nuy gindekoo ci sunu taalibe noonu lañ koy gisee ci diwaanul Anwaar. kon de ñoo ngi sant Serigne Saliou Touré lu wér bu wér ñoo ngi koy sant Touré yàlla na fi yàgg te wér. ñun de jàppal nañu boppam gu wér goo xam ne nii képp ku nekk ci dëkk bi xam nga ne Serigne Saliou Touré jàppal nañu boppam ndax lim nuy soññ ak ni muy waxee ak ñun. sëriñ bi ñu lay seeralaat lan la seereeloon rek fii de liggéey bu fi jóg di liggéey bu lislaam waa dëkk bi yépp dañ cay sawar dañ koy bokk itam. xam naa ne luñ ci yëg kenn ku nekk yaa ngi yàkkamte yëg ba def ci saw ñax muy bu doon dañuy laajal jumaa ji tey ñëpp dañ ciy sawar soo duggee ci dëkk bi rek di nga am loo foogu kun bu dee dañuy laajal ne dañuy dem Xelkom boo duggee ci dëkk bi rek di nga am loo foogu kun bu Sëñ Seex Saaliw indee cereem jooju nga xam ne moom la ñuy liggéeyloo ñu ne dañ koo bëgg a soqlu bëgg koo wallu bëgg koo cere bëgg koo weer ba mu rafet delloo ko ñëpp dañ ci ñëpp a ci jàpp ñëpp a ci sawar bu dee Sëñ Saliou Touré cereem jooju nga xam ne nee na sëñ bee ko doon defalal waa gànnaar munu koy indil ba léegi te naan ku ci liggéey de am naa yaakaar ne di nga rawe nga xam ne ba tey dañ koy liggéey ñëpp a ci jàpp ñëpp a koy liggéey kon sunu ànd de foofu la ànd nañ ci nangoo bokk liggéey bokk lislaam bi loolee nag ñu ciy gën a soññaat sunu bopp di leen soññ di xam ne su fekkee ne ñaari daayira yi fi ne bii di murit bii di tijaan danoo mën a bokk genn laylatul xadar fanaan fa kenn ku nekk joxe fa la nga fa war a joxe nan jàppaat ne jotaay bu nu bokk kenn ku nekk war nga faa mën a joxe la nga fa war a joxe te du déranger kenn loolu itam nan ko xam ndaxte kat bokk ak nit ki da ngeen di kenn ku nekk day nangul moroom ma kenn ku nekk day wóolu moroom ma kenn ku nekk day jàppale moroom ma la mu gëm te topp ndaxte lii wax jii de bari na nu ma koy nit lii waaye ci mag mu baax laa ko déggee te tey du ma ko rusa nit li ci mbooloo mi ñëpp dégg ko ndax mu di njàngale muy ka Sëñ Abdul Amin day wax kàddu gu am solo mu ne nit de ku ko xeebal ñetti ñii lu ngeen jote yaa ko tooñ ku ko xeebal bisam ku ko xeebal sëriñam ku ko xeebal soxlaam lu ngeen jote yaa ko tooñ kon nag nit ki su ngeen bëggee ànd ñett yooyu da nga ko koy fonkle da nga ko koy jàppale da nga ko koy kiil kon nag nañ leen góorgóorlu gën a jàppalante ñett yooyu gën koo nangulante gën koo fonklante loolu kat bokk na ci li nga xam ne nii mooy sàmm sunu ànd bii ba nga xam ne nii seytaane du ci mën a dugg kon nag nañ leen góorgóorlu ñun dëkk bi am na loo xam ne nii kat ñun ñii ñoo koy defal suñu bopp ba yàlla day moom lim man innamal mu'minuuna ixwatun wax na ko faslihoo ji nag ñun ñoo koy góorgóorlu ñoo koy góorgóorlu mu dimbali leen ci faslihoo jooju nag dafay mel ni ndigal la loo xam ne nii kenn waru koo saña mooy ci ñun ndax lim nuy jëriñ moo gën de lam suñ ko deful lam nuy la nuy lor kon kenn ku nekk war na koo daw ci ñun kon nañ leen góorgóorlu te gën a boole xol yi gën a ànd gën a nangulante am na loo xam ne nii de wërta xatal Sàmba wërta xatal Demba ndaxte loo xam ne nii ci yàlla la jëm nu mu jógee rek am naa yaakaar ne wërta déranger kenn ñëpp war nañ koo nangu luñ tuddee yàlla luñ tuddee yonente bi luñ tuddee Serigne Touba nu mu jógee rek war nañ koo nangulante kon daal nañ leen góorgóorlu te gën a nangulante te gën a nangulante gën a fonkante loolee de suñ ko defee seytaane dinañu sori ba faaw dinañu daw ba faaw te sunu ànd bi itam len bi ci dugg leneen la ñuy defalante itam ñu bañ koo teg ak wujjente maanaam ñu teg ko ci kenn ku koy defal sa moroom nga teg ko ci ne lii kat dafa woote yàlla ma wuy si ko ci yàlla ngir bëgg a am yàlla ci wasilaam bii moo tax ma koy def waaye du wujje ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp di dollee sant nag Sëñ Sidi ñoo ngi lay sant bu baax Mbàkke xam nañ ne day jot bariwut te itam ni nga toll lii nga nu may de rëy na ci ñun lii nga nu may rëy na ci ñun waaye yàlla nga gudd fan Sëñ Sidi yàlla nga gudd fan te wér Sëñ Sidi
jàpp nga nu de waaye maa ngi soññaat waa dëkk bi yépp ñu jàpp sëñ Sidi xam ne de waa kër sëñ Tuubaa ñi de yaatu nañu waaye dafa mel ni yow la nu séddeel sa bopp dafay mel ni ab joxañ la boo xam ne nii yow la nu séddeel sa bopp kon nag waa dëkk bi yépp nañ jàppaat sëñ Sidi comme nin ko waxee woon nag jàpp nit ki kat bu la fonkee fonk sa bis yow itam da nga koy fonk yëfam kon nag loolee itam ñoo ngi ci soññaan ñëpp di santaan ñëpp ñu jàpp di sant bu baax ndaxte bis bii de kilifa yin ko wax yëpp kenn ku nekk la nga ca man def nga loo ci man def nga ca ba ci wuy si kilifa yin ko wax yëpp am naa yaakaar ni ñi ci ëpp wuy si noonu boole ceeg joxe seenoo ñax waaw ñu ci wax ñenn rek ñoo xam ne nii wuy si nañ joxe seenoo ñaq ba pare def ci lu rëy waaw ndaxte wàcce nañ ci ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett te ñun de sunu kàttan eggagut foofu kon kat ñooñu defar nañ bis bi ba pare nag joxe seenoo ñaq ñooñu kat defar nañ bis bi kon ñoo ngi sant bu baax di gën a dëgëral suñu yaakaar ci ne loolu mag ñi def loolu kilifa yi def am naa yaakaar ne tawféexu dëkk bi la te ñu góorgóorluwaat bu baax te soññuwaat bu baax te gën a àndaat dëkk bi day Aliou Ndiaye moom mu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm xam ne jàpp ngeen ko de ak fukki loxo xam naa ne moom de amul kàttanu jàpp leen sax amut yitte ku ñàkk yitte la